yéeni kay ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñaari gaynde yi ñu war a géewal tey ci tàkkusaan ca Côte d'Ivoire di Lion de la Teranga ak Lion indomptable yéeni kay yu bari xëy nañu ci taxaw ci xët mu njëkk Soleil national mi bind ne Coupe d'Afrique 2023 Sénégal Cameroun tey la 5 heures ci ngoon mu dolli ci ne suñu gaynde yi pare nañu ngir wane seen bopp maxub tey bi ci diggante Sénégal ak Cameroun Sud Quotidien Choc des Lions la ko tudde la Sénégal tudde ko duel de Lions Le Quotidien nañu ay gaynde yu xiif ñoo war a daje Vox Populi gis ci maxub tey bi max revanche ne mi ngi ñuy xamal ne Cameroun heure boo dajeek Sénégal ci Coupe d'Afrique defal ko bagage Sadio Mané ak gaayam nag journal bi nee nañu wàcc nañu ba jekk ngir loolee dakk sursoine ko moo taxit waxtu fayu jot na lise ko nañ ak luñ ci mën di dégg daal du yomb fi xeex bi nar a gën a tare ci terrain bi nag yéenekaay bi nee nañu mooy ci milieu terrain ba milieu de terrain bu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye nee ci xët mu njëkk yéenekaay bi waa Cameroun bu dee guerre rek la ñu bëgg dinañu fi fekk bu ñu ñëwee danañu ko doyli sëkk Georges Kevin Nkoudou bokk ci footballkatu Cameroun yi di ñu wax ci yéenekaay bi ne Cameroun du équipe bu ñuy suul ñun duñu ñeexu ñebeem kenn stade yéenekaay nañu wax ji leen rek la muy daje ak Cameroun gagné ko assuré qualification bi tey ji ci ngoon record yéenekaay ne ko loolee rek mu di qualification ci huitième de finale yi mooy lu ñu soxla mënuñoo dégg leneen du yomb nag ndax Rigobert Song entraîneur bu Cameroun mi ngi wax ci xët mu njëkku record yéenekaay ne max bi final lañu ko jàppee amatuñu lenn lu ñuy calculer gagné Sénégal jël 3 points yi loolee rek la ñu gis ci xët mu njëkku journal Bës Bi Le Jour ñaari entraîneurs yi muy Aliou Cissé ak Rigobert Song journal bi teg ci bind songu daan ñu daanu ji ci l'Observateur moom it mi ngi bu baax a baax ci matchu tey bi Sénégal wala football ak Cameroun mi ngi ñuy wax ne match la bopp ñoo ngi ciy xaar gisaat Sadio Mané mi ñu xamoon góol bu Sénégal bi di Edouard Mendy ak góolu Cameroun bi di André Onana ñoom ñaari góol yi yéenekaay bi nee nañu ñoom it ñi ngi leen xaar ci matchu tey bi keneen ku ñu bari di xaar ci matchu tey bi di Lamine Camara l'Observateur mi ngi ñuy wax ne moom ñaaran koy xaar benn mooy mu confirmer li mu wane keroog ba ñuy football ak Gambie ñaareel ba mu bàyyi xel ci matchu tey bi ne jël na carton jaune keroog ba ñuy football ak waa Gambie mi ngi ñuy fàttalit moom l'Observateur yoon yi Sénégal masa daje ak Cameroun ci ab Coupe d'Afrique muy ci Annaba 90 di ci Sénégal 92 ak finalu 2002 ba woon ca Mali ñu dellu si Ndakaaru wax ci politique bi Cheikh Tidiane Dièye borom avenir Sénégal bi ñu bëgg conférence de presse na démb doon leeral ak tontu Amadou Ba mi ko recours source nañu tontu ko rek yam ca yàq na ko lu wex xàtt lu mel ni xeme lool meñ wu ci dal day journal L'Info di ko dëggal ci xëtamu njëkk ak li mu tuddee tontu lu wex xàtt lu jóge ci Cheikh Tidiane Dièye jëm ci Amadou Ba ci Libération mu fay leeral moom Cheikh Tidiane Dièye ne musuta milité ci benn parti politique te it du nit koo xam ne nguur da ko tiital mu ne bu candidature Ousmane Sonko bi jàllee suba moom dafay retiré bosam dem jàppale ju ko suba ci samedi ji ñaar fukki fan ci weeru janvier Walf Quotidien mi ngi ñuy fàttali ne ci la waa conseil constitutionnel war a siiwal liste définitive bu candidat yi war a bokk ci présidentielle yi 2024 yi waaye candidat yu ci mel ne Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Ousmane Sonko ak Karim Wade seen dara leeragul seeni mbir lëj na lëj goo xam ne ci sursis ca la ñu nekk reporté gi ñuy ruumandaat ci présidentielle yi 2024 yi Enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne ñi fare ci opposition bi bokkuñu ci gis-gis ñeent fukki candidat ak lu teg gi ñu rëkkale ñoom li leen gënal mooy ñu reporté élection yi Khalifa Sall ne du ca dal reporté élection yi xalaat la bopp waree su ko sax jëmee kaw Moundiaye Cissé coordonnateur bu ONG 3D ni ñu ci journal Point Actu bu ñu fowee ak di caaxaane suñu démocratie bi waxi reporté élection yi Moundiaye Cissé nee na ay caaxaan la farce politique la ab dil la bu ñu bëgg a teg ci kaw démocratie réew mi te duñu ko nangu ñi ñu rëkkale lettre bi ñu bind président Macky Sall di sàkku ci moom wax ak waa conseil constitutionnel ñi ko def Moundiaye Cissé nee na ñoom it il faut que dañuy xam li ñu bëgg ne mënuñu fee taxaw di tuumal Macky Sall ne dafay instrumentaliser justice bi ba noppi bëgg a taxaw di sàkku ci moom mu wax ci décision bu waa conseil constitutionnel jël jëm ci parrainage Colline Faye di doomu France bu jigéen bi ñu fi jàppoon libération nañu libéré nañu ko génne nañu ko ci kaso bi ba génne ko réew mi démb lañu ko mboko dajaleel koy kalmanja ngaanam buubal koy dëbësam yóbbu ko aéroport yàpp ko ci avion delloo ko ca France ga mu dëkk expulsion fast track lañu ko def ki ñu war a laaj nu ko yoon di def mi ngi ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi benn waay la bu ñu naan taala ab gelam da koo mere mu bëgg koo neexal di seet lu ko neex tax mu jël auto service bi ñu ko joxoon jox ko gel bi ngir mu def ci balaat maanaam jël oto bi di taxawaalu ci mbeddi dëkk bi ndeke xale bu jigéen bi amul permis te dawalu mokkul tax mu tege ci kaw tali bi rajaxe mbëkk ñaari wotey jàmbur ba yàq leen